الحمد لله الملك الديان الكريم المنان الرحيم الرحمن خالق الإنس والجان وغافر ذنب من استغفره ومصحب الخير في سحبان أحمده عمدا يدوم على الدوام وأشكره على الخير والإنهام وأتوب إليه من الذنوب والآوام وأستغفره من كل ذنب عملته في الحمد والنسيان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم سيد ولد حدنان وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الليالي والسمان وسلم تسليما كثيرا bokki jullit yi gannaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen ci bis bu tedd bii nu ne ak ci weer wii noo ngi sant yàlla sunu borom mi nga xam ne bëtub saaxir du dal ci moom mëneesuta jortu it na mu demee dëgg-dëgg te sikki it du ko dab moom sunu borom moom yi mooy ki nga xam ne way xam yépp gëlëm nañ ci naka la mel ñii xalaat ñépp it jommi nañ ci mënuñoo te peek lan mooy jëmmi sunu borom te mooy jëmm ju am la joo xam ne mëneesuta laajte fan la ne ak nan la fa nekke ak kañ la fa ne lépp ci coobaram la tënku sunu borom moom yi maa ngi koy sant tey tuub jëm ci moom te di ko jéggulu di ko sant cant goo xam ne képp ku cant gu mel noonu tamit dëgg ci yow mën na laa bindal ak texe bu ko soobee di seere ne amul benn buur bu dul moom amul kenn ku mu bokkaaleel nguuram gi mooy aji xam li am ak li amagut waaye maa ngi seere ne sayyiduna Muhammad ab jaamam la tey ndawam loo xam ne da ko yónni jëme ko ci nun mu yonenti boo xam ne ci moom la yonent yi amee daraja maa ngi julli tey salmal ci moom feek bis penc di wax ne yéen jullit ñi wala yéen nit ñi noonu xam ne fii nu ne di àdduna du ak kër gaa nga ca kanam kër nag ku fa jëm faw nga jaar ci bunt te dee mooy bunt ba muy bunt boo xam ne wala kër goo xam ne buur ak kamu yilif ñoo fa yem sunu borom woote na jëm ca way xam yi ak way réer yi ñéppay wuy ji mbooleem koo xam ne nekk nga ci suuf tey borom bakkan danga jaar ci bunt boobu yi sunu borom danga xool jëm ci asamaan fekk mbooleem lu ca nekkoon lépp rekkiku na mu xool jëm ci suuf mbooleem lu ne ci kawam lépp màbb na mbindeef yépp dañuy daanu normeelu ci seeni bàmmeel am na diir boo xam ne sunu borom dong mooy des ca lay laaj boppam ne ana kan moo moom nguur li ma nil mulkul yawma dana am diir bu yàgg boo xam ne kenn du tontu ba mu yàgg mu dégg ku naan wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram am kuy wax ne kullu shay'in haalikun illa wajha mu daal di wax ne kon al mulku l yawma wa ba'da al yawmi lillahi al waahid al qahhaar te lay daal di digale yeneen malaayika mi wax asrafil mu daal di xotti asamaan daal di ne ko tasaareel biddiw yi ci ne kon lii lépp ay junj la yéen boroom xel yi nu xam ne sunu boroom sëkkul àdduna ngir caaxaan wala ngirum po waaye daf nu fee indi ngir nu man fee fàggu man fee waajal sunu ëllëg ja nga xam ne bu ñu fa demee duñ fa jóge ba mukk te luñ fa yóbbuwut duñ ko fa fekk kon rikk waaye nanu bàyyi caaxaan yi te bàyyi naxaate yi ci sunu biir te xam ne yàgg-yàgg bisa ngi ñëw boo xam ne sunu borom dana ci leeram mboole mbir yépp bu ko defee boo xamee ne jógeen fii ci àdduna misaal bi mooy bàmmeel yi nga séen ko mu mel ne ay pax wala mu mel ne ay jal
te fekk na la muy nuru la muy misaal mooy ay kër wala ay xayma yu ñu samp. kër yooyee te muy bàmmeel ya boo demee da nga fa fekk ay buur waaye da nga fa fekk ay baadoola da nga fa fekk woroom mi alal da nga fa fekk ay nit ñu néew doole te doo leen xàmmee. sunu borom nag ab diir lay doon boo xam ne ak niggandiku lay doon waaye bis dana dikk nag mu yeenu ñu jóge ci kër yooyu ak tëraay yooyu ngir mu war noo dajale ci benn jataay wala benn taxawaay ngir leeral suñuy mbir ñun ñëpp ka jëkkoon a dem ak ka mujj dem ñëpp danañ fa daje. boo xamee ne yee nañ nu ci suñuy bàmmeel mag ñi ak ndaw ñi ñëpp dañuy jóg kenn ku ne taxaw di laaj lan moo xew bu ko defee ñu daal leen di pang wala ñu daal di pang wuti fa nga xam ne mooy dajewukaay ba. foofee ngay daal di gis ñi nga xam ne am nañ màndargay texe boo xoolee seen xar kanam yi da ngay gis ne day leer nañ ñi mooy li muy wax ne fa tara minhum wujuhan minhum xadd bi yaddat am na ñoo xam ne seeni xar kanam boo xoolee day leer nañ ñi waaye walxiyaasu billaahi am na ñoo xam ne seeni kanam boo xoolee da ngay xam ne màndargam texee feeñ na ci ñoom ndax dañuy am ay màndarga yu ñuul. muy bis boo xam ne day yàggaay ba wala tiit mu metti ma da nga gis gone gi doog judd mu weex tàll ak bijaaw. muy bis boo xam ne amul kii gor la na dem ca kanam kii jaam la na dem ca gannaaw amul ci bis boobee. bu ko defee sunu borom nag mooy daal di feeñ te buy dikk it mi ngi indaale turu al muntaxim nag turu raglu la ndax mooy lu fi waay indi ñu delloo ko ku fi indi aw yiw danaa ko fay aw yiw moom doyal sëkk waaye ku fi indi safaan it des na ko delloo la fii safaan amu fi. hadis bi nga xam ne ci la ñuy jeexale xutba bi mooy bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne weeru rajab te mooy weer yu ñu bàyyi ko weeru sunu boroom la gën na mbooleem weer yi ci des. moom alayhi salaatu wasalaam bi mu koy wax dafa wax ne ni ma gëne mbooleem bindeef yi noonu la rajab gëne mbooleem weer yi ci des daal di wax ne sahbaan moom sama weer la daal ne moom it suñu borom jiital na ko ci weer yi ci des yépp ni ma jiitoo mbooleem yonent yi moom it noonu la ko waxee moom alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne ramadaan nag weeru sama xeet la xeet wépp ñoo ko bokk weer la woo xam ne bu dikkee dañ ciy lakk seeni bakkaar waaye dañ ciy ful seeni yiw waaye dañ ciy ub bunti safaan ya waaye dañuy ubbi bunti aljanna ya daal di wax ne weer woowu day gën na weer yépp ni ma gëne mboolem xeet wi yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin